lu yàlla def du ma ko dindi waaye lu ma def yàlla du ko dindi moo waraloon layal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wane ne lañ ko doon wax daf daa bokkuloon ci mission waaye lu mu mënoon la moo tax Sëriñ Tuubaa wàcc Sëñ Baara tuddi ko ko defal ko loole ba ñu xam ne ci daraja yonent bi la ko amoon moo tax Sëñ Baara sax bind ne taaha allazi jamaa lil manaqib nee na rasulullah yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kiimaan yi ma yéen yëpp moo ko dajale jox ma ñu ne aw yulqaa ilayhi kanzun wala suñ borom jox ko alal ju bari Sëriñ Tuubaa fay ñu maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam ak Gaawaan moom moo waxoon tubaab bi ne ko dama laa bëgg woon doole Sëñ Bamba jaay ma raay bi ma teg ko ay dërëm ba Ndar ba ko Cheikh Ibra déggee dane Sëñ Bamba bari le lu maam Cheikh wax ñu ne ko maam Cheikh Anta nee na ko tubaab bi jaay raay bi mu teg ko ay dërëm ba Ndar mu ne Sëñ Bamba bari le kon ma feelu ko ñu ne ko loo koy feeloo faal mu ne su boobaa fu mu teg dërëm danaa fa teg ponkal muy wettu dërëm bi ba Ndar ñu ne aw takunu lahu jannatun yaakulu minha wala yàlla jox ko jardin boo xamante ne bii lu mu soxla ci biir la koy fekk Sëriñ Tuubaa andil ñu Sëriñ Abdoulahi borom dër bi nit ku sell koo xamante ni kii daana wax naan nit bu sellee suuf su mu taxaw lu yàlla denc ci biir suuf si dana ko fekk ci kaw dër bi dégg nañ ko lépp fa daan ñor loolu lu ñu xam la kon ñetti tënk yooyu ñetti jëmm ngoog yoo xam ne Sëriñ Tuubaa ci benn aaya la leen tënk bu ko defee ñu daal di gis ne boo demee ci suuratu Kahf bi juróom fukki aaya ak juróom-ñeent ci ngay xamee fan la leen murid jóge ak topp nit te doo ko laaj dara lim la digal nga def ko lim la tere nga bàyyi danañ wax aaya bi ba mu jeex wax baatu murid fu mu jóge nga xam ne jiitu na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax Sëriñ Tuubaa bañ ko laajee fu murid jóge dane sañ na murid tàmbali mu ne bi lu baax tàmbale sañ na jeex mu ne buñ noppee gis lu baax ñi ci jëkkoon a ne ci lu baax ñooy murid yi ñuy mujjee lu baax ci kaw suuf it ñooy murid yi diggante ñaari yonent nga xam ne lii danañ ci waxtaanaale leeral ci ñi nga xam ne ñoom ñooy sëriñu jàng yi di taal daara yi di jàngale sharia nañu yem ci seen njàngale di digle li yàlla digle di tere li muy bañ te bañ a dugg ci mayu yàlla yi ndax suñ borom layal na ci yonent ñaari yonent yàlla Muusaa nga xam ne ci ulul azmi la bokk mina rusuli juróomi yonent yi gën a foor ak yonent yàlla Xudar nga xam ne am na ñuy werante sax ak yonentam ci diggante ñaari yonent yooyu ci la alquran waxee sëriñ buy jàngale ak sëriñ buy yóbbuwaate ci yàlla ni ñuy wutee te léegi gis nañ ni sëriñ si jàngale umpale gu ñu umpale ne nit mën naa yóbbu nit ci yàlla tax nañu di ko weddi te loolu du seen mbir na kenn ku nekk yem ci li nga xamante ne ni moom la la yàlla jégleel ndax inna allaha yaamuru bil adli wal ihsan yàlla ku bëgg ku maandu la bëgg ku rafetal li nga xam maandu ci li nga xamul yéen ci yàlla Muusa dafa toog ak bani Israël ba mu yàgg mu ne leen yéen di dafa mel ni yéen a gëp ci xeet mu mel ni yéen amul ba léegi sax bani Israël loolu lañu foog mooy le peuple élu di Dieu lañ leen di wooye ñoom ñooy ñi nga xam ne yàlla da leen yëkkati ci kaw xeet yi ba léegi loolu la ñuy doxal mun leen yéen a gëp ci xeet yi waaye seen yonent bii di li mu xam kenn xamu ko suñu borom ne ko dinaa la boole koo xamante ne xam-xam bu jóge ci man la xam kon yonent la kee di koo xamante ne ki day xam direct ñu jóge ci boromam ndax Sëriñ Tuubaa nee na lubbi mun na warum bi nuuril waxyi waxaadali xayra ulumil muhyi lubbi sama dënd bi man Xaadimu Rasuul mun na warum bi ñu leeral la bi nuuril waxyi ci leeru wét yëg suñu borom ci suñu borom lay jóge di jaar ci malayka di jaar ci kenn waxaat na ne sama digganteeg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam lahu xisaabi bila itaabi
wala xijaabi wala anaayi loxo ñeel na ko moom Muhammad xitaabi sama waxante damay waxante ak moom de wala aytaabi du am coono wala xijaab dara du dox suñu diggante wala anaayi te duma ci yëpp ku ma interprété duma yëpp ku dox sama diggante ak moom duma ci sonn duma ci daj dara te saa bu ma soxlaa wax ak yàlla wax ak moom bu ma soxla Rasulullah wax ak moom ci biir nag aaya yi ci ngay xamee mbirum yoonu murid diggante topp sëriñ bi jàngale ak topp sëriñ bi lay yóbbu ci yàlla ak ndax alxuraan andi na topp nit lim la digal nga def ko lim la tere nga bàyyi te day jéem a laaj day jéem a xam li ñu jéem a dund tey defe ne yoonu murid nekkul ci alxuraan ma tàmbali ko juróom fukki aaya ak juróom-ñeent wa iz qaala Muusaa li fataahu laa abrahu hattaa abluga majma'a al-bahrayni aw amdiya huquban falammaa balagaa majma'a baynihimaa nasiya huutahumaa fattaxaza sabiilahu fil bahri saraban falammaa jaawazaa qaala li fataahu aatinaa ghadaa'anaa laqad laqiinaa min safarinaa haazaa nasaban qaala ara'ayta إذ آوينا إلى الصحراء فإني نسيت الحوت وما أنسانيه إلى الشيطان أن أذكره واتخذ سبيله في البحر عجبا suñu borom wax Moussa ne ko ànd nag sa waay bii am na ñuy wax ne Yuusa ibnu Nuun la mu ne ko àndal ak Yuusa ibnu Nuun su ngeen doxee ba fa ngeen di wéerale seen jëmm di ngeen fa dajeeg jaam boo xamante ne bii xamal naa ko xam-xam bi tukkee ci man te jaarul ci kenn te nit ñi defe nañ ne xam-xam ci alxuraan rek lay jaare wala ci hadiis wala ci julli wala ci koor wala ci natt asaka te yàlla am na yeneen xeeti xam nu muy xamale jaamam yu dul ci yooyu. ba ñu demee nag ba dox ba àgg foofu leen sama borom waxoon mu laaj Yuusa ibnu Nuun jëm wa mu ne ko fàtte naa ko mu ne ko kon fii la ñuy daje kooku qaala zaalika maa kunnaa nabghi fartadda alaa aasaarihimaa qasasan fa wajadaa abdan min ibaadinaa aataynaahu rahmatan min indinaa wa allamnaahu min ladunnaa ilmaa fa wajadaa ñu fekk abdan jaam boo xam ne min ibaadinaa ci suñu jaam yi de aataynaahu jox nañ ko rahmatan yërmande min indinaa bu tukkee ci ñun te ñu ne nit yàlla mënta def ci moom yërmande yoo xam ne ku fa topp yàlla yërmande te alxuraan wax fii ne aataynaahu rahmatan min indina wa allamnaahu min ladunnaa ilman te xam-xam bu jóge ci man laa ko xamal te ñaar yooyu lañ toppee Sëriñ Tuubaa qaala lahu Muusaa hal attabi'uka alaa an tu'allimanii mimmaa 'ullimta rushdaa Muusaa ne ko ndax duma la topp ñii bañ ko topp nit hal attabi'uka ndax duma la topp alaa an tu'allimanii ngir nga xamal ma mimmaa 'ullimta rushdaa xam-xam bi nga xamal te lu jub ba dootoo dëng te yonent Yàlla Muusaa kat ci juróom yonent yi ëpp doole la xam-xam ba muy war a sàkku bu doon xam-xamu yonent rek la kon du soxla sàkk kenn te Muusaa dana wax suñu borom kon am na leneen lu ko defee kon ñii di weddi topp nit yonent Yàlla Muusaa leen raw te def ko ne hal attabi'uka ndax duma la topp alaa an tu'allimanii mimmaa 'ullimta rushdaa bu doon jàngale diine rek Muusaa du ko topp ci jamono yooyu kon leneen la soxla te loolu tax murit yi jébbi